الحاج عبد العزيز قال جنرال تيجان ان البنو اللي انت اللي من ببري ل 11 جوان 1968 ليله في خليفه بوح ورني دلوس ني خال سي الله تي خامل لو في واي نك ورنا فو جيم دي ديف لو باخ ناخ سوفي ديغي ال نغام تخواي بو رافيت بو خا ديف لي سي نغا جيم امو كيكي ñoo gornu len aduna du keur aduna du keur aduna du keur dara nga ñu len yalla jox bu len ko walbati ko def ko gannaay diko xexa seeni morom waxatuma la fekk sa mbokum julit ngay dal ci kawm pour doole buñu la denk ci moone ëlëk bes di rocc doole ji niki la nga ñew tedd fi doto man dara tay bokku buñu la waxal lu bax dara jaru ñeen tuuti man waxuma politique waxuma pour ñap lu diggé dama len di wax ne man mi wax ak yeen ñi deglu nañu fab lolu def ko ci ñu kanam xamne bes bi kenn ku nek mi ngi la nit te xamul lo ngay jikke lan la ju xam ci bir lamine ci mu nek legi ku ci xam dara yaakar ak ñort rek ngeen am ci mom ci kan lañu yaakar ak bi jort Allah subhanahu wa ta'ala li nga xamne lepp dana dem sa def nañu jaamu yalla te bayyi par parlo bi te bayyi tabi te jema xam lo yalla xam nañu koy jaamo waye di dugg ak di genn feral sa lamine te kenn signewul ak permis nga sedd ci deru gor yi soo liggéey daa daje ko xamni ci avocat du fa jariñ dara kenn rek la mooy président ba mooy chise ba mooy avocat ba mooy procureur ba dëgg moo fay avocat dëggay la yor seen yàlla ba mu xam ni kii mooy avocat bi gañana mu ne bàyyi na la dëgg de nañ jaamu yàlla te bàyyi pom yi te bàyyi kattan yi ñu dénk nit ñu fab ko jox ñu bi seen dooley bopp yàlla baaxee leen jiital leen suñu kanam ñu fab doole yi jox nañu walbati ko tëgg ko gànnaay di ko rey jaam yàlla yi du dëgg jaamu leen yàlla te leen bàyyi caaxaan wa moo di dëgg